asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen béggee bu baax a baax ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir continuez leen di abonner ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel bu leen fàtte di liker maanaam di bës ci baaraam bii nii di ko aimer di partager waaye tamit di commenter su ko defee vidéo bi mën a sori àgg foo xam ne sénégalais yu bëri dinañ ci mën a jot. tey dama bëggoon a poser sama mbokku sénégalais yi benn question su ma poser question bi ba pare dinaa développer wax ci sama xalaat lan moo tax ma poser leen question boobu évidemment est-ce que xam ngeen ne ñun ci dictature la ñu nekk ci jamono ji loolu laa leen di laaj est-ce que xam ngeen ne Sénégal ci dictature la nekk li tax ma ne Sénégal ci dictature la nekk moom laa bëgg ñëw expliquer leen ko. Macky Sall bi muy soog a nekk président de la République en 2012 il venait juste d'être élu ci la wax benn xaritam bu ko jege boo xam ne kooku moo wax Pape Alé Niang journaliste ñu koy rendre hommage bu baax encore une fois Pape Alé Niang ci occasion bi di ko ñaanal yàlla mu may ko wér gu yaram di ko wax ne ko fu mu ko jàpp foofu la sa réew war na la jaral sax nga dee injustice bu ñu la koy teg di la xañ sa ay àq ak say yelleef war na la jaral sa bakkan bi. man loolu laa gëm man Pape Alé Niang boobu moo wax ci benn vidéo yam ne benn waayu Macky Sall bu jegee Macky Sall la Macky Sall waxoon en 2012 ne ko Sénégal ci dictature laa koy jiitee est-ce que loolu mujjul nekk dëgg est-ce que Macky Sall réussirul imposer Sénégalais yi dictature boobu nga xam ne moom la waxoon waayam ji fi may njëkkee mooy Macky Sall xamul démocratie il n'est pas démocrate il n'est pas républicain Macky Sall il ne connaît pas le droit ni la loi Macky Sall violent boo xamante ni dafa jéggi dayo violence verbale violence physique Macky waxam du ree du wax ju neex buy wax mu ngi menacer ay nawle sénégalais di gëdde maanaam ci tënk daal ku xamadi la parce que respecté wul peuple bi nga xam ne moom lay diriger te bu demee bay jaay xamadi sénégalais yi ak reewande ak arrogance sénégalais yi ñoom ñoo ko teg fi tax tey mu ñuy jaay loolu. beneen bi mooy Macky Sall quand il était premier ministre sous Abdallah Wade si élection 2007 yi élection présidentielle Macky Sall voté na sans carte d'identité en étant premier ministre du gouvernement d'Abdoulaye Wade Macky Sall dem Fatick di voté ji indaalewul carte d'identité am président wu bureau bi ne ko monsieur le premier ministre nous sommes désolés mais vous ne pouvez pas voter sans carte d'identité nationale mu ne et alors je vais voter par force mu jaay doole dugg parce que nee na moom mooy premier ministre waroon a joxe le bon exemple voter par force génn te pourtant am na ay moyens yu mu joxe chauffeur am ne ko demal Dakar jëlalil ma sama carte d'identité su ko defee mu dem këram Fatick quartier Pël ga wala Njaay ñaari quartier yu benn la ci dëkk tëdd toog ak waa këram añ naan ataaya chauffeur bi dem Dakar ñëw indil ko carte d'identité mu dem voter tranquillement joxe exemple d'un bon citoyen boo xam ne ku yaru la ku jox cër li nga xam ne moom mooy les règles démocratiques ak les institutions mais ngay incarner institution te respecté woo institution yi joxe woo exemple un citoyen boo xam ne dafa am yar am teggin respecté règles yi beneen bi mooy Macky Sall élection 2012 yi bi mu demee deuxième tour mook Abdoulaye Wade dafa am benn coalition bu ñu formé mook ñoom Amath Dansokho ñoom Bathily ñoom Moustapha Niasse Ousmane Tanor Dieng parti yu bëri yu nekkoon ci opposition bi nga xam ne ñu ngi jógee woon ci Benno Siggil Sénégal ak Benno ak Tanor Benno Siggil Sénégal moo njëkkoon a am après implosion am bi mu amee après mu jur Benno ak Tanor parce que dañoo tànn Moustapha Niasse waa kër Tanor Dieng yi ne ñoom d'accorduñ ci léegi nag ci Macky Sall
Macky Sall ci occasion boobu la profito wër Sénégal dem campagne sénégalais yi nag yóbbu ko deuxième tour mu ànd ak Abdoulaye Wade dem deuxième tour. léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo génnee Benno Siggil Sénégal ak ñi nekkoon candidat te bokkuñu woon ci Benno Siggil Sénégal bokkuñu woon ci Benno ak Tanor ñu jàppale ko. léegi nag ci diggante premier tour ak deuxième tour yi ñu dem hôtel Radisson wala teeru bi ñaari hôtel bi benn la ci parce que 2012 nag mu ngi bëgg a yàgg ça fait maintenant 12 ans. léegi mu dem def benn discours laaxaale ci kilifa diine yi loolu lu mu yàgg gëm la mu ne les chefs religieux sont des simples citoyens nee na chefs religieux yi ay simples citoyens la su ma nekkoon à sa place jarul sax ma koy simplal parce que ñoom nekkuñu ay sénégalais lambda parce que am na fu ñu leen teg am na cër bu ñu am ci sénégalais yi donte mu ngi wàññeeku ndax seen posture ndax seen rôle bu ñu waroon a jouer wuñ ko dafa des. su ma nekkoon à sa place du ma wax c'est des simples citoyens mais damay wax ne c'est des simples c'est des citoyens comme tout le monde parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dund ba léegi sax bu nekkee Arabie Saoudite citoyen saoudien lay nekk parce que dafay am passeport am carte d'identité di voter voilà su fekkee ne élection dina fa am donte foofu royaume la. léegi Macky Sall bi mu waxee loolu bi mu accéder au pouvoir jëfee na ko ñëw na wan Sénégalais yi ne leen wax bi ma doon wax ci diggante premier tour ak deuxième tour mooy les marabouts sont des simples citoyens fi ngeen leen tegoon àgguñ fa ñëw na def loolu parce que tey sëriñ suñ koy wax dafa am rôle bi mu war a jouer dans une société yonent bi daf ne al ulama warasatul anbiya su fekkee sëriñ dëgg nga nag moo tax may wax waxuma ñiy wuyoo sëriñ te duñ sëriñ parce que mën nga wuyoo sëriñ te doo nekk sëriñ man sëriñ su ma koy définir mooy ni ko yonent bi jàngalee man loolu laa gëm parce que yonent bi mooy suñu royukaay yonent bi def ne al ulama borom xam-xam yi warasatul anbiya ñoom ñoo doon yonent yi. léegi nag mat jàpp ne boo nekkee borom xam-xam ñu ne yow yaa doon yonent bi da ngay àggale mission yonent yi yonent yi lan lañ fi nekkee woon. xeex injustice woo nit ñi pour ñu jaamu yàlla ragal yàlla woo nit ñi ci ba ñu bañ a bokkaale yàlla woo nit ñi ci ne yàlla kenn kase la amul keneen ku dul yàlla amul beneen buur bu dul yàlla di encourager mbaax di xeex ak mbon di xeex corruption yooyu yëpp tey dafa waroon sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee kilifa diine ci Sénégal ñu àggali mission boobu parce que tey yonent yi nga xam ne seen histoire moo gën a fës ci alxuraan ñu nettali ko comme ay yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Moussa ba ci yonent yàlla Isa ba ci yonent yàlla Mohammed mën naa wax sax ulul azmi ba ci yonent yàlla Nuux mais ñooñu seen histoire lu ci gën a fës mooy injustice lañ doon xeex yonent yàlla Ibrahim dafa juddoo ci benn dëkk ci Irak bi mu juddoo fekk benn buur bu fa nekk noot ay maamam noot ay waajuram ne leen moom mooy seen yàlla yonent yàlla Ibrahim ñëw ne leen benn yàlla rek moo am mooy Allah subhanahu wa taala loolu dem ba mu jural ko mu toj ay xërëm ginnaaw bi mu menacé seen xërëm yi wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin lu ko ci fekk xul naa yaa naarum kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaydan fa ja'alnaahum al axsarin parce que bi mu defee loolu ba pare dañ ko sànni ci safara si ba yàlla sauvé ko ci safara si mu jógee fa dem Égypte jógee fa dem Palestine installé fa ba yàlla may ko fa ñaari doom Ismaïl ak Ishaq comme histoire yi dafa gudd damay tënk rek yonent yàlla Moussa lan moo ko yóbbu Égypte fa la juddoo ay maamam ñoo fa demoon par le biais de yonent yàlla Youssouf mi nga xam ne ay frère am ñoo ko jël dugal ko fii ghayaabatil jubbi Malik ibnu Zar jël ko yóbbu ko Égypte bi mu demee jaay ko fa
bi mu ko jaayee jaam mu dugg fa ci palais ba nekk fa ñu adopté ko mu dund fa benn injustice maanaam jabaru buur bi doon ko sàkku moom yonent yàlla Yusufa mu bañ ñu tuumaal ko jàpp ko tëj ko ci kaso bi mu génn nekk Azizul Misra dem ba mu yàgg mu nekk Malik jógee ci premier ministre wala vice président dem nekk président de la république léegi nag waa bani Israël mbokkam yi ñu bëri jógee ko Palestine ñëw fekk si ko Égypte ba Moussa juddoo fa ñu nekk nag benn communauté foofu noonu boo xam ne minorité lañ mooy communauté juif Firawna nekk fa di leen noot Moussa màgg gis ne lii jaaduwul parce que sama communauté bi ñoom la ñuy bayloo ñoom la ñuy taxanloo ñoom ñooy def bépp liggéey boo xam ne liggéey bu métti la te moom ci kër buur bi la màggee yaroo fa la yaroo fa la màggee donte amoon na fa problème bi mu rayee woon nit dóor benn nit mu dee mu daw dem ci yonentu yàlla Shuaybu di ko sàmmloo may ko doomam bu jigéen mu def fa 10 ans wëññeeku jaar tuuru Sina di ñëwaat Égypte yàlla feeñu ko fa jox ko nubuwatu bi na ko izhab ila firawna innahu tagha mu ne ko xaala rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ja'ali waziran min ahli haruna aqi léegi nag ba fu mu proposé yàlla ne ko mu defal ko Haruna frère am yonent mu ànd ak moom dox mission bi tax moom làmmiñam xawutoon a leer il n'était pas éloquent yàlla nag nangu ne ko izhaba ila firawna innahu tagha fa xuula lahu xawlan laynan laallahum yatazakkaru aw yaxsha mu dem jàmmaarloo ak firawna fexe ba renverser pouvoiru firawna yonent yàlla Isa gis nga li mu daj ba ñu crucifié ko donte alquran nee na wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum yonent yàlla Muhammad juddoo Màkka oote njub ak mbaax ak tegu ci yoonu yàlla jaamu kudul yàlla bañ a jaamu ay xërëm moom it lu nekk daj na ko bañ génnee ko sax dëkk ba nga xam ne fa la juddoo ay maamam sanc ko mujj na def lu ñuy tuddee reculer pour mieux sauter dem Medinatul Munawwara def fa 10 ans ñëw def fatxu Màkkata nanguwaat Màkka am ndam ba diina l'islam taxaw tey ci àdduna bi yëpp kon yow su fekkee da ngaa doon yonent yi yow waroo nekk ci dëkk gis koo xam ne descendant wu buur yu bon yooyu la woon di àggali seen mission di noot ay nit di leen toroxal ndax mbiru àdduna yow nga nekk complice am ànd ak moom di ko encourager ci li muy def muy jàpp ay nit di rey di tëj ay nit bàyyi ay nitam yi nga xam ne lu ñuy def moo gën a garaaw lu muy jiiñ ñooñu ñii da leen di sosal di leen jiiñ ay terroristes yu nekk ay doomi dëkkam ñii mu leen di jiiñ ay forces spéciales ak ay commando ay appel à l'insurrection yeeg di fen ay fenam mook ay procureur am di tuumaal ay góor di leen tëj ci kaso bi gis doomi Sénégal bu baax bu ñuy tuddee le président Ousmane Sonko mu am ay ambition ci réew mi am ci droit loolu nekk ku jub jàng bi mu waree jàng def concours ENA nekk inspecteur des impôts et domaines mérité ko lool nag liggéey 15 ans masul sàcc xaalis di dugal ay milliards ci keesu réew mi bi mu soxlaa réew mi bind livre am solution waa Sénégal ñu ëpp liir ko ànd ak moom respecté wul nawle sénégalais yooyu moom Macky Sall ne ko yow doo fi nekkee président doo fi amee jàmm parce que sénégalais yi dañ laa bëgg te moom sénégalais yi biñ ko gisee bëgg ko Abdoulaye Wade waxu ko dara daf ko bàyyi tranquillement mu dem à la conquête du pouvoir ba pare sénégalais yi jox ko nguur gi léegi Pastef nekk un parti politique légalement constitué Macky Sall nee na dissoudre na parti ba nee na jàpp na Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi ginnaaw bi mu ko bëggee 2 ans mu jaral ko dëkk bi di tàkk nit ñi di dee économie dëkk bi taxaw muy créer ay dossier mook ay procureur am ak ay juge d'instruction yam yoonam nekkut ci am ay ñi ñuy tuddee kilifa diine ñooñu ñu ne ñooy warasatul anbiya doo ci dégg kenn ku am courage génn taxaw wax dëgg te yàlla tax kon li mu doon wax ci kilifa diine yi ne leen yéen
ay citoyens ordinaires ngeen mais ay citoyens ordinaires lañ parce que mu ngi def lu ko neex te mënuñ ci dara c'est même kilifa diine yooyu ànd sàmm jikko yi bind nañ fi benn pétition ñu ne góor jigéen nañ ko criminaliser parce que dafa xaraam dafa bon abomination la ci dëkk bu ñuy wax ne 95% musulmans ñoo fa nekk góor jigéen waru fa daagu dëkk bu ñuy tuddee dëkk mag ñu baax ñi mu bañ na loolu du ko def te amul dara lu ko teree def di layee benn loi boo xam ne dafa obsolète yàgg na te terewul moom bi mu toggee loi yu ko arrangé pour jiiñ nit ñi ay terroristes pour tere ay nit ñu nekk candidat dugal na ko ci code électoral bi dugal na ko ci nu mu tuddati ci code pénal bi ak code de procédure pénale def na lu ko neex moom si li nga xam ne moom bëgg-bëggam la li ko arrangé waaye li diine l'islam bëgg li sëriñ si bëgg mu ne leen du ma leen ko defal te terewut sëriñ soosu tey su demee ñu ubbil ko seen buntu tatagal ko ne ko ñu ngi lay ñaanal am na si sax benn sëriñ bu ko waxoon ne ko chaque guddi dama lay defal ay yaa qayyum nee na yaa qayyum yu bëri la koy defal te kooku yéen faalewu leen respecté wu leen joxu leen seen cër waxoon dal leen waxoon ne yéen ay citoyen ordinaire ngeen tekkiwu leen dara ba pare li ngeen ko ñaan du leen faale lijjantiwu leen su ngeen ko gisee muy toroxal seen ay taalibe di leen tëj ci kaso yi di leen jiiñ ay terroristes di leen jiir ay forces spéciales ah di leen noot di leen xañ seen àq ak seen yelleef ñemewu leen sax yëkkati benn baat jëmale ko ci moom kon moom li mu bëggoon am na ko réussir na ko man loolu laa gëm beneen bi mu ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression loolu def na ko ci opposition bi ba mu des ki nga xam ne mooy vrai opposant bu jàkkaarloo woon ak moom di jàmmaarloo ak moom mooy Ousmane Sonko instant bi nag anéantir gëm na ko parce que li mu bëggoon 2 ans pour tëj ko ci kaso bi ci ay fen façon dossier bu nekk mu créé ko moo ay procureur am ak ay juge am yàlla defal na ko ba réussir na pour jàpp ko parce que Ousmane Sonko peuple bi ñoo nekkoon bouclier humain am moo tax mënulu ko woon dara waaye daf ci investir nag te investissement bi dinaa leen ci ñëwal mooy ay milliards la ci def ci jël ay journalistes di leen fay ñuy saaga Ousmane Sonko dem jël ay samba boy yu nekk ci mbedd mi recruter leen ñi nekk ay mbër ñi entraîné ba ceene def leen ay nervi mooy lu ñuy wax nervi physique ak nervi médiatique ay journalistes yu tekkiwul dara yoo xam ne dañoo jàng ba pare nangu ñu leen di jëf nervi médiatique xam ngeen leen kenn du leen wax journaliste ak ay patron de presse yu ànd ak moom di ko liggéeyal pour seen intérêt personnel ut ay communicateur traditionnel am ut ay magistrat yam ñun war leen a tuddee magistrat ut ay sëriñam ñoo xam ne nee nañ ay chef religieux lañ te duñ chef religieux dañ koy mbuboo wut ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara for leen ci mbedd mi yóbbu leen ci yenn plateau télévisé yi nga xam ne patron de presse yi nga xam ne ils sont de connivence ak moom teg leen fa ñu ne ñooñu ay chroniqueur lañ di ko saaga ak ñoo xam ne dañuy bind ci ay journaux di ko saaga di ko chargé di ko sosal di ko fenal ak mystique ak ay opposants yoo xam ne nee nañ ci opposition bi lañ nekk mu utiliser leen contre benn jëmm muy le président Ousmane Sonko mystique bi nag def na ci ay milliards yóbbu na ay Maham Diallo Inde Farba Ngom dégg naa moom moo géré mystique moom lay gars yi tuddee ministre chargé des mystiques moom la c'est le ministre des mystiques de Macky Sall mais pas du Sénégal parce que Sénégal moom soxlawuñ ministère mystique parce que ñun ay wax dëgg yàlla njabar dafa xaram ñun loolu intéressé wuñu te ñoom mbiru njabar ak xërëm moo leen neex jàpp nañ ne àdduna lépp lu ñuy war a am ñoom njabar moo leen koy may mooy lu Sidy Lamine waxoon rek nee na mook jabar ji xërëm rek lañ gëm jàpp nañu lépp lu ñu mën a am ci àdduna xërëm moo leen koy may loolu yëpp def nañ ko pour mën a jàpp le président Ousmane Sonko ba pare nag ñu jàpp ko jour bu sell di jour itam xarit ci tooñ ak tuuma ak sos tombeeg mu or te foog fekk mu doon jàng alxuraan di jaamu yàlla kon jàpp nañ nit koo xam ne nit ku baax la nit ku sell la te sëriñ soosu noonu di oote ne ñoom ay sëriñ lañ ay nitu yàlla lañ ñoom ñoo doon yonent yi si li yonent bi wax kenn ñemu cee wax ñëpp a ngi na teg ne mut am na ñoo xam ne sax dañoo ànd ak Macky Sall di comploter Ousmane Sonko bokk ci complot bi daaneel Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko dafa baax te ñoom bëgguñ ku baax parce que Ousmane Sonko dafa am succès dafa am bayre taalibe yu bëri dañoo bëgg Ousmane Sonko bëgg gu jéggi dayo ñu am ci jalousie
dem complot ak Macky Sall pour tëj nit ku baax kooku waaye nag loolu yàgg na ci àdduna nit yàgg na baax ay nit di ko xeex waaye damay ñaan yàlla rek lenn yàlla bu yàlla wàccee mbugal Sénégal ndax injustice bu nekk Sénégal dafa ëpp dafa jéggi dayo léegi ma ñëw ci beneen bi mooy Ousmane Sonko ci boppam barricade nañ këram mooy ci barricade yu njëkk ya tere ko mu julli ji juma ci réew boo xam ne réewu jullit la ñu ne am na ay kilifa diine amul benn kilifa diine bu am fitu génn wax Macky Sall lu tax ngay barricade Ousmane Sonko illégalement te nekkul décision justice ba pare nga koy tere julli ji juma te yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salat min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun fa iza qudiyatis salat fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah te ñoom jàng nañ ko xam nañ ko mais ñoom ñëpp ñu ngi ne mukk ndax Macky Sall mooy def moo tax ñemewuñ ko wax parce que mooy président de la république moo yore caisse noire ñii ci caisse noire bi la leen jàpp ñii mu am seen ay dossier téye ñii am complexe am ragal ko ndax mooy président man nag nitu diine buy wootee boppam nitu diine lu muy ragal ci man ci président de la république man ba tey daf may jaaxal te ñoom nee nañ ñoo doon yonent yi te Moussa affronté Firawna Ibrahim affronté Namrud mu nekk lu doy waar kon Macky Sall dictature bi nga xam ne waxoon na ko xaritam ba ne moom lay jiitee Sénégal mujj na ko réussir beneen bi mooy lu masul am Sénégal am na Sénégal fexe na ba museler presse bi maanaam presse classique bi nga xam ne mooy rajo yeeg télévision yi fi nekkoon di informer nit ñi ak journaux yi depuis temps yi Abdou Diouf moo ko libéraliser Abdoulaye Wade ñëw yokk ko parce que bi fi Abdou Diouf ñëwee ci la rajo privé njëkk am muy Sud FM ak Dunia ak walfadjiri bi Abdoulaye Wade ñëwee ci la télé privé njëkk am mu tuddoon RTS 2 El Hadj Ndiaye nekkoon en partenariat ak RTS 1 dem ba mu yàgg mu ber daara boo xam tuddee ko 2S TV ñi def seen liggéey di critiquer gouvernement bi waaye bi Macky Sall ñëwee nag dafa fexe ba museler presse bi ñëpp noppi patron de presse yëpp mu xëcc leen ci wetam yeneen journalistes yi mu corrompre leen ñii mu naawtal leen ñii mu leen di xoqatal ba léegi information moom amatul Sénégal ay caaxaan lañ fay génnee ay mbumbaay buy dëkk bi di tàkk ñuy teg seen ay mbalax wala ñu teg seen ay mike parce que waa ji na leen dëkk bi dama koy taal te ku ko génnee ma tëj sa télé wala ma tëj sa rajo ku ci wax. léegi walfadjiri bi nga xam ne Sidy Lamine moo ko créé woon teg benn ligne éditoriale mooy boo xam ne c'est la voix du peuple walfadjiri boobu tëj na ko fi tëj na fi seen TV xoqatal leen ba ñooñu tey ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jéngu di génnee di wax coupé na fi seen signal ay yoon ba ñooñu ragal nañ léegi ñemetuñoo génne ñemetuñoo wax ñu ne déetawaay mu dem à la vitesse supérieure coupé internet bi données mobiles yi Sénégalais yi nga xam ne ci la ñuy liggéey ñi nga xam dañuy def taxi di utiliser GPS ñi nga xam dañuy def ay transfert d'argent di utiliser les données mobiles ak ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekkul ci digganteem ak Ousmane Sonko mu xañ leen tey ñooñu am accès à l'internet coupé internet bi loolu bu dul dictature lan la internet nga coupé ko nit ñi mënuñoo am accès ci internet bi ñoo xam ne WhatsApp dañ koy soxla di ci wax ak seen mbokk yi nekk bitim réew di communiquer ak ñoom ñoo xam ne ci Facebook ñoo xam ne ci Twitter am seen ay soxla di fay seen ay taxes nekk ay citoyens yoo xamante dañuy fay impôt am droit ci am internet mu ne leen du ngeen fi amee internet parce que damay taal dëkk bi te dëkk bi du ma may kenn ngay communiquer di wax ne fii ngi tàkk wala fële ngi tàkk wala nga koy filmer di ko dugal ci groupe WhatsApp bi wala di ko dugal ci yeneen réseaux sociaux yi ay Facebook ak ay Instagram loolu ay pratique gu dictateur la te Macky Sall loolu def na ko mu dem ba wax ne sax opposition bi yéen seen permanence yi nga xamante ni lieu privé la yéen a ko moomal seen bopp yoonu état nekku ci dinaa yónni ay gendarme ak ay policiers ñu barricade ko du ngeen fi defee conférence de presse te moom parti bu mu jiite di APR ak Benno Bokk Yaakaar di coalition bu mu jiite
heure bu ñu bëggee def seen déclaration de presse wala conférence de presse dañuy dem def ko facilement mu yomb ay nitam def détournement de deniers publics def ay appel au meurtre def menace de mort lépp luy yoon di tere ay nitam tey ñu ngi koy def ba ci apologie de génocide ay nitam def nañ ko fi defu leen dara 1000 milliards yi Covid bii gorom sàcc na ci ministre de la santé ba woon di Abdoulaye Diouf Sarr sàcc na ci ak ñeneen ku nekk sàcc séddoo xaalis bi suñu 1000 milliards doon ñu jox ay fausses informations ay faux résultats ci Covid bi jël nit ñi tëj leen di leen noot di leen toroxal ndeke ñoom ñu ngi séddoo xaalis bi ci moment boobu defu leen dara léegi nag ki nga xam ne deful dara Ousmane Sonko lenn rek la def selon Macky Sall ak ñu mu àndal mooy ne Sénégal bëgg nañ ko bu ñu ko bàyyee mu nekk candidat mooy nekk président facilement mu yomb ñu def seen yëfu lâche sot ko song ko ne génnee nañ ko pour mu bañ a bokk ci élection yi génnee nañ ko ci liste électorale bi dissoudre nañ partem ci lu ñu wax léegi nag ñu ngi bàkku ñàkk jom mënta weesu nga utiliser moyen de l'État di ci xeex benn nit di jël ay partisans yam ay sympathisants yam di leen tëj ci ay fen di leen sosal te defuñ dara ba pare te loolu yow ay moyens de l'État nga koy defee mooy les forces régaliennes police gendarmerie nga jël justice bi nga xamante nii dafa war a àtte rendre décision au nom du peuple nga jël justice boobu jël ay bandi teg leen fa sa procureur sa juge d'instruction ñuy jàpp nit ñi di tëj di leen éliminer nga koy bàkkoo kon ñàkk jom mante weesu loolu ba pare ci dictature Macky Sall bi am na ay sénégalais yu bëri yoo xam ne bu ñu bëggee nekk candidat dafa leen di wax du ngeen nekk candidat indi parrainage am imposé ko teg ko par force ku ko neex nekk candidat ku ko neexul doo nekk candidat même sénégalais yi bëgg a voter ku ko neex mu jox ko carte électeur am ku ko neexul du la jox sa carte électeur te doo ci mën dara waa léegi lii bu dul dictature lii lan la lu ma leen fi waxal nii yëpp bu dul dictature lan la Ousmane Sonko mi nga xam ne ay sénégalais ñoo ko bëgg l'écrasante majorité des sénégalais nekk diaspora nekk biir Sénégal plébiscité ko su soxlaa xaalis ñu dajale ko 300 millions ci une semaine bu joxee ndigal ñu jëfee ko sénégalais yooyu am baat mu xañ leen seen baat ne leen ki ngeen bëgg du fi nekkee candidat te kenn du ko fi voté lee léegi nag def na ay pexeem ba pare comme li yàlla wax na wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin loolu fu mu nekk nii moo fi sës jaay na dooleem yóbbu na peuple bi à l'usure ci digganteem ak Ousmane Sonko xeexloo na leen 2 ans nit ñi dem ba sonn mu def li mu bëgg a def tëj na ko kaso dem indiwaat ay chef d'inculpation am ay sos ak ay fen ñëpp xam nañ ko mais ñoom li ñuy def c'est du banditisme judiciaire c'est du mattaïsme quoi ak banditisme d'état xoolatuñ ay droit ak ay loi ak li Sénégalais yi di wax benn objectif lañ am mooy kii du nekk candidat du ko nekk te loolu biñ ko commencé wàcc yàgg na depuis mars 2021 ba léegi ñu ngi ci woon léegi nag jàpp nañ ne réussir nañ waaye nag mooy li ma wax rek nit mën nga teg sa ay pexe foog ne sotti na waaye yàlla mën na ñëw dogal leneen wa makrum wa makrullah wallahu xayru makirin yàlla ay ci potum buur da ngay weer ba mu fendi mu taw ca kawam kon ñun ñi nga xam ne ñooy peuple bi nañu taxaw bi ñu war a taxaw contre Macky Sall waaye tamit ay croyants lañ nañu ñaan yàlla pexe yu mu nas yëpp ci faagaagal Ousmane Sonko ci ay tooñ yàlla bu mu sotti parce que des na 5 mois pour élection présidentielle yi te 5 mois lu nekk xaj na ci yàlla na leen yàlla toroxal ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla alak ñoom ñi def benn association de malfaiteurs ñoom terroristes yi xam nga ñoom ñooy jiiñ nit ñi terroristes te ñoom ñooy ay terroristes parce que ñoom ñooy terroriser nit ñi parce que ils ont semé la terreur ba sénégalais ñu bëri ragal nañ napp nañ ñëpp ci ay kasoog ay rayeeg xam nga ba ñu bëri fu mu nekk nii dañoo ragal parce que moom xam na sénégalais yi yàgg na Sénégal jiite na fi ministère de l'intérieur renseignements généraux xam na li xew xam na ne sénégalais ñu ci bëri dañoo ragal xam na sénégalais ñu ci bëri gëmuñ dara lu dul xaalis mën ngaa gis benn borom dara bu ngand sol mbaxanaam yore kurusam fekk xoolal jàng na alxuraan ba naan téere yi te gëmul dara ci li mu jàng yoonam nekk ci bu xaalis taxawee ak mbiru àdduna mu sànni aaya yi fële
mooy li yàlla di wax ne ishtaraw bi ayatillahi samanan xalilan fekk dafa njëkk a wax wala tashtaru bi ayati samanan xalilan mu dem ba mu yàgg na leen istaraw bi ayatillahi samanan xalilan loolu moom moo fa am ci ñu ëpp nag je vais pas mettre tout le monde dans le même sac mais ñu ëpp noonu lañ mel kon Macky Sall mën nañ wax ne pour l'instant atteindre gum na objectif am ñaar rek moo ko manqué benn bi mooy dafa bëggoon a forcer def 3e mandat éterniser wu au pouvoir malheureusement kàddoom jiitu na ko xam naa ne bu ko amoon lu ko wóor ne ko dina jàpp Ousmane Sonko ci jour tam xarit bi passé konoon déclaration yam bi sax du ko def mooy bi muy renoncé wu ci 3e candidature parce que mu ngi koy wax ba pare di mer di menacer di wax naan je vais appliquer les décisions de la justice di mattu naan am naa droit sax nekk candidat waaye du ma nekk candidat parce que loolu après mûrement réfléchi xawma lan du ma ko def xam nga bu xamoon ne dina jàpp Ousmane Sonko balaa 2024 ku noonu du renoncé wu ci 3e candidature am beneen bi ko desee mooy nan la fi tegee nitam imposé ko kooku gagné par force comme li Ousoufou defoon Bazoum bañ coup d'état ko comme li Abdou Aziz defoon Mauritanie ak Gouazini ba Gouazini jàmb ko comme li Poutine defoon ak Medvedev ba mu réussir Poutine daal réussir na ko waaye ñeneen ñi moom réussir nañ ko Ousoufou réussir ko ndax Bazoum coup d'état nañ ko Abdou Aziz bu Mauritanie tamit réussir ko ndax Gouazini jàmb na ko ba tëj ko kaso léegi Macky li ko dese ak sénégalais yi mooy éliminer ñëpp jël candidat yam teg kooku toog pour 5 ans après moom mu ñëw àggali def comme li Poutine defoon nekkaat candidat nekkaat président de la république ci pexe yooyu la nekk sénégalais yi nag nit ñu ci ëpp ñun ñàkk nañ fayda lool ragal nañ lool waaye lii moom gëwma ne dinañ ko nangu lu ci des wax dëgg yàlla nag xeex nañ nag luñ mën duñ leen xeebal seen xeex parce que wax dëgg yàlla mois de mars 2021 ba léegi wax dëgg yàlla xeex ngeen ba ci juin 2023 donte xeex yi violent na gënaluñu waaye nit ku violent bu lay oo ci violence da nga koy uyu ci violence parce que Macky Sall c'est un homme violent voilà donc bi ko dese noonu di sànni tàccoom mooy jël candidat yam teg imposer ko kooku nekk président par force mu toog fi di ko manipuler ba kooku def benn mandat wala kooku dem ba mu yàgg démissionné fekk moom dem na assemblée nationale fekk tas na assemblée bii nii 14e législature bi kooku démissionné mu remplacer ko organiser ay élections bokk ci jëlaat réew mi en tout cas doyalul ci Sénégal te bëggul bàyyi Sénégal kenn rek moo nekkoon problème am mooy Ousmane Sonko te jàpp na ne anéantir na ko waaye gëm naa ne mënta génnee Ousmane Sonko ci xolu sénégalais yi nee na tas na Pastef nee na génne na Ousmane Sonko ci liste électorale yi waaye Ousmane Sonko ci fi mu ne foofu moo ëpp protection te foofu Macky Sall mënu faa dem di ko fa génnee mooy ci xolu sénégalais yi te Macky xam na ci dara te Ousmane Sonko même bu fekkee Macky Sall réussir na tere ko bokk ci élection yi képp ku mu wax ne nañ la votel ñooñu lay sénégalais yi di votel parce que élection yi passé wane na sénégalais yi bëggatuñ Macky Sall wane na ne sénégalais yi bëgguñ politicien traître yi wane nañ ne sénégalais yi Ousmane Sonko lañ bëgg Ousmane Sonko ñu bëri ci barkeem lañ nekkee maire ñu bëri ci barkeem lañ nekkee député donte am na ay traître yu ko jàmbu après Ousmane Sonko éliminé nañ ko ci liste nationale am titulaire ci élection législative yi mu dem campagnal ay suppléants indi Sénégal lu masta am Sénégal ci assemblée nationale mooy 14e législature bi ballottage te bu jaaroon yoon dëgg sax dañuy am ce qu'on appelle la majorité mais amuñ majorité dañoo tolloo def na ay pexeem nag ba dugg ci Yewwi Askan Wi jël traître ya ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Diaz ak ñeneen ñu ko nangu diviser leen ak Ousmane Sonko comploter ak ñoom ba jël Ousmane Sonko dugal ci kaso bi waaye nag bu leen jubilee gum de xam nga ñenn ci opposition bi dañoo jàpp ne bu ñu éliminer Ousmane Sonko ñoom dañuy ñëw sot Macky Sall gagné ko comme li amoon 2012 Macky Sall du Ablaye Wade de Macky Sall il n'est pas démocrate Macky Sall il n'est pas républicain Ablaye Wade am na lu muy jomb am na lu muy bañ Macky Sall amul dara lu muy jomb amul dara lu muy bañ lu ko neex lay def lu xelam daj ci lu bon
mën na kaa def da ngeen di nax nag seen bopp war gi ngeen war Ousmane Sonko nag bu leen jigee danañ xam ne yéen ay mbër dëgg ngeen. kon daal loolu laa waxoon ne dinaa ko wax ci dictature bi nga xam ne Macky Sall fexe na ba imposer ko Sénégal te kenn mënu ci dara kenn moo fa nekkoon di xeex ànd ak peuple bi dem ba bàyyeendiku bàyyee ko Macky Sall Macky réussir na jël ko tëj ko moog ministre de la justice am ànd ak seen ay procureur seen ay juge ak Antoine Diome nee nañ nag daaneel nañ Ousmane Sonko loolu lañ jàpp waaye fii daal ba bay élection yi di ñëwee lu nekk xaj na ci te lu jar a bàyyi xel la ñu ngi ñaan yàlla na yàlla alak ñëpp ñu bokk ci xeex bi ñuy xeex Ousmane Sonko parce que nit ku baax la nit ku baax kenn waru kaa xeex nit ku jub nit koo xam ne njub lay oote nit koo xam ne changement lay oote nit koo xam ne rupture lay oote souveraineté lay oote moom suñu bopp ah ay nit yu nekk Sénégal di woote mbaax di woote diine bañ ko ànd ak ay nitu yéefeur yu mel ni Macky Sall ak ñu mu àndal loolu gàcce la te yàlla nañu ko yàlla baal yàlla bu ko yàlla soppi mbugal mu dal ci suñ kaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. ma gis nga ko porte entrée bi porte bi la doon tëj bii lañ njëkk di daj gisoo porte baa ngi ne dañ koo daj gis nga ko ne daj nañ ko gisoo buntu baa ngi ne gis nga buntu bi daj nañ ko mi ngi nii bay fa lii leen liggéey buntu bi daj nañ ko gis nga xoolal buntu bi daj nañ ko gis nga daj nañ buntu bi ci biir kër gi lañ duggoon te defuñu dara gisoo buntu bi daj nañ ko mi ngi nii buntu baa ngi gisoo buntu bi daa frappé wu fi ne bu mënta tijjeeku gisoo buntu bi sax mënta tijjeeku